alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. xarfu siin buntu boobu lu ci borom téere bi madda bim ci nar a jàngale mooy almala wal mila wal mula. mu ni saramu jiddan fil mala wa abxuri shawqi mila wa lubsuhu liinal mula fa qultu yàlla alxajabi. nee na saara dox na mu jiddan di ku farlu fil mala ca àllu manding ba. mala suñ ko waxee mooy désert bu yaatu lool boo xam ne garab amu fa, montagne amu fa, loolu lañu wax mila. nee na wa abxuri shawqi géeji nammeel mila dafa fees dell. lim ci nam mooy ak nammeel moom lu fees dell ci xolam la. walub suhu liinal mula ak sol gu mu sol li nga xamante si ni mooy càngaay loo xamante si ni lu woyof la. liin mooy lu woyof, mi ngi jóge ci laana liinan. gis nga yàlla nee na fa bima rahmatin min allahi linta lahum. linta bu ne la rajulun layyinun wala liin mooy koo xamante si ni ku nooy la. wa lubsuhu ak solam liinal mula ak càngaay loo xamante si ni lu woyof la. fa qultu nee na ma wax ni yàlla la ajabi, yéemu naa ci jëf joojule. kon boo déggee loolu da nga xam almala li mi firi mooy àll désert bu yaatoo yaatu boo xam ni garab néew fa, montagne néew fa. waaye bu ne la mila mooy lu fees dell, jamu la ci mali un mooy lu fees. waaye bu ne la mula mooy li nga xamante si ni mooy càngaay. moo xam càngaay li nga xam ne jigéen day sol yére ba bare teg ko ci kaw muuroo ko, moo xam càngaay li nga xam ni kuy nelaw moom lay sàngoo. loolu lépp mula des ko koy wax. mu dikk gën la koo faram-fàcceel ni la almala bil fatxi bu ñu fatxa maska ak tàlli kaw miim gi ci mala. alladi laysa bi hamz bu ne mala gi nga xam ne nag amul hamza, nga xam ni maqsuur la rek, kooku mooy as-sahra al-wasi'atu allati la nabta fiha wala jabal. mooy désert bu yaatu, àll bu yaatu boo xamante si ni benn gàncax nekku fa, la nga xamante si ni mooy montagne newu fa. waaye bu nee la almala indi hamza gi almala, waaw kooku fal jamaatu min annaas mooy mbooloom nit. ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri. gis nga mala'u, ya ayyuhal mala'u. waaw loolu moom dikk na ci alquran lu bari. waaw lil mala'i qawlahu. loolu mala mooy mbooloo, am mbooloom nit. buñ indee hamza gi, buñ ko indiwul nag la muy tekki mooy ab àll bu yaatu. buñ indee hamza gi mooy al mala'u yu mel noonu. loolu li muy tekki mooy mbooloom nit. moo taxoon ibnu durayd al azdi doon na wax noonu sa yadiqu muttasaul mala bil muxrajina min al mala. gis nga indi foofu hamza gi, moom mi ngi ko way foofu ci li nga xamante se ni mooy majzuul kaamil. mu ni sa yadiqu dana xat muttasaul mala la yaatu woon ci ab àll, ab désert boo xam ne dara néew fa, dana mujjee xat bil muxrajina ca ña fa génn minal mala ci am mbooloo. waaw kon ma foofu liñ fi soxla mooy almala bu njëkk gi nga xam ne hamza amu ci, li muy tekk mooy àll boo xamante ni dara newu fa. waaye bu nee la almala indi hamza gi almala u, li muy tekki mooy am mbooloo. léegi wal mila bil kasri bu ñu kasra miim gi nag masko ak tàlli suuf mooy jamu mali, mooy lu fees. mali un mooy lu fees, al mila mooy jamu mooy yu fees. moo taxoon waykat bani qaraynahum ashiyata yammamuna jifaanan min aqailina milaa'u. nee na qaraynahum ganela nan neen ashiyata guddi ga nga xam ni, gis nga ashiya mooy guddi, ashiyatan aw duxaaha. waaw gudde ak la nga xam ne moo dug bëccëgam. ashiya guddi ga nga xamee ni yemmamuna dikkal ñu. waaw man yemmamal afuuna saaxatahu na ko
Buusiri doon waaye waaw bayt bi moom mi ngi ko way ci Baxrul Waafir mu ni nag qaraynaahum ganale nañ leen ashiyata guddi ka nga xamee yamma mun a dikkal nañ ñu ña nga leen gane leen ak jifaanan waaw jifaanan mooy ay booli waaw na nga xam ne noonu la dikkee ca Saba wala nga xamante si ni moom la jinne ya daan liggéeyal bokk na ca lañ ko daan liggéeyal jifaan ay jifaanan ay booli yoo xamante si ni lan leen gënalee la lay wax mila un yu fees dell la minaaqa ilina ci sun tànnee fi gileem ya waaw dañ ko feesal dell daal ak ndawal goo xam ne ci sun tànnee fi gileem ya lañ ko jële loolu lan leen gënalee kon foofu mila ngay jàpp te xam ni jamcu la ci mali un mooy yu fees dell moo tax mu ne la qawluhu aqailina ay karaima iblina lim ci nam mu ci aqailana mooy sun tànni fi giléem ya wala aqilatu alkarimatu min kulli shay aqila bu ko arab waxee mooy tànneef ci lu man di doon wal mar'atu aqilatu qawmiha moo tax jigéen das koy wax tànneefu la nga xam ni mooy ak lan giiram ni lépp ca moom lay bàyyi ko moo taxoon imruul qays doon na wax naan aqilahu atarabin laha la damimatun wala daatu xalqin in ta'ammalta janabi nee na aqilahu tànneefam atarabin laha nee na dañoo tolloo ak moom la damima kenn ku ci am ayub amu ca wala daatu xalqin boroom bindi it doo ko ja fekk boo xamante si ni inta amalta soo ko seetloo bu baax jaana bi nga moytu ko ngir ay ayubam nee na doo ko ja fekk waaye foofu aqila moom ngay jàpp mooy tànneef mu dikk ci suuf ni la al atrab mi ngi dikk ci bayit boobu imruul qays boobu mooy quranaun fi sinn mooy ñu tolloo ay at rek waaw urban atraban danga ko gis ci alquran wa kadhalika alliddaat buñ ko waxee mooy tamit ñu tolloo ay kii ñoo xamante ne ay naatàngo lañ waaw yuqalu fulaanun liddu fulaan mooy naatàngob diw la yani qirnuhu bu ne damim bu la arab ne damim nga xamante ni ca bayit bee la jëm ndax lim naan la damimatun mënoon ko di tamit la damimatun mooy ghayru mu'jamati daal alqasiru alxaqir mooy ku gàtt koo xam ne amul benn solo kooku la arab di wax damim bu ne la damim bi zaalil mu'jama ñu fatxa daal gi mooy almadmumu min kulli shay koo xamante si ni amul benn solo koo xamante ni dañ ko ayubal ci lépp lu man di doon ku ñu waaw mu ni wa dammu wazaamu wazamimu salaatu lugaat ñett yooyu ay ñetti wax la yoo xamante ni niñ koy waxee bu ne wuute na waaye maanaam li muy tekki mooy ayub buñ ne la zammu ayub lay tekki buñ ne la zaamu ayub lay tekki waaye buñ ne la zamim yépp yi ma tekki mooy al ayib wa zammu al awwal nga xamante ni moom mushaddadul mim la waaye bu ñaari ci des yépp muy zaamu ak zamim ñoom mu xaffafatan lan wala nga ne mu xaffifatan lañ waykat ba nee na woon alhamdu lil mar'i zayyana tula muddatihi wa dammu yurithuhu min ba'dihi nadama nee na alhamdu cant ñenn jam si nga xam ne zayyana tula muddatihi moom dafa rafetal diiram bépp da ko rafetal waaye wa dammu moom la nga xam ni mooy ayub yurithuhu min baadihi nadama la nga xam ni moom la koy doonuloo moom ak yeddaange du lenn lu dut la nga xamante ni mooy réccu ginnaaw jëf jooju rek waaw Chamfara doona wax ci zaam mooy al muxaffiful mim moom doon na ca wax ba itam bam naan walaw lajtinaabu zaami lam yulfa mashrabun yu'aashu bihi illa ladayya wa ma'kalu
nee na law lajtinaabu zaami suudul woon moytu li nga xamante ni mooy ayub lam yul fa nee deful gis mashrabun ab naanu wa makalun wala ab lekku yuaashu bihi boo xam ni dees na ko dunde illa la daya lu dut ni am naa ko moom la lay tekkil ni la law lajtinaabuhu al-ayba lama wajada makulan aw mashruban illa indi bu dul woon moytu li nga xam ni mooy ayub lépp lu may ayubal nee na doo gis fu lekkukaay wala naanukaay budul ni man moom am naa ko moom la Chanfara doon wax bu nee la zamim nag bil yaa ci ñett yooyu la dikkal di la ko faram fàcceel moo xam zamm la moo xam zaamu moo xam zamim yegsi na nag ci zamim bil yaa nga xam ni dañuy xëcc miim gi ak yaa foofu waykat ba dafay wax ni wa ma fil mar'i zamimun an taraahu waaw mu ne la wa ma fil foofu mi ngi ko wax ci Bahru Waafir mu ni nekkul si cam ci zamimun a ayub an taraahu nga gis ko yajuudu bi maalihi mu nekk ku tabe ci alalam di ko joxe qabla su'aali lu jiitu sax kenn di ko laaj waaw loolu sax mooy tabe joxe lu jiitu ñu lay laaj xale ba laaj la moom xëy da nga mënta ñàkk ba ñu joxe waaw loolu di ko nag ci bayitu Imruul Qays boobu la doon tojal rek insaay moom day xaabaabal ba waaw waaye ñu dikk ci li nga xam ne mooy mula ñu maska ak lonku miim gi mooy ab damm li muy tekk mooy jam'ul malaaxif milxafa gi firi ab càngaay mooy malaaxif mooy jam'u ba mula jam'un min al malaaxif waaw ab jam'u la ci li ñuy tuddee càngaay Imruul Qays doon na wax ni fa anna lana sharbun ka anna ni'aajahu a'zaara dawaarin fil mulaa'i mudayyali moom Imruul Qays moo doon wax loolu nee na fa anna nee na mu gaar ñu fa anna lana mu gaar ñu sharbun li nga xam ne mooy njunux mooy ndox mooy seen looy seen fi la jàpp ne ndox la tudd ñax waaye sarb buñ ko sarbul minal xayawaanaat buñ ko waxee mooy am mbooloo ci ay ak jur daal di gaar suñ kanam rek ñu jékki-jékki rek ñu gis doon suñ kanam ka anna ni'aajahu mu mel ni xar yu jigéen yooyee ni'aajam la ci naajatun waliya naajatun waaxida comme nam dikke ci alquran ni'aaj jam'u la ci xar yu jigéen yoo xamante si ni nee na azaara ay jigéen lan loo xam ne yu sell lan adra mooy xale bu jigéen bu sell mooy bikrun tahira dañuy wax Maryama al adra namm ci yaayu Isa nee na adara ñu nekk xanaa dañuy ay kon ay tëngi jigéen rek adara yoo xamante si ni dawaarin yu wër ngaru lan yoo xam ni fil mulaa'i ci ay càngaay da leen nuróole ak jigéen ñoo xam ni dañoo mal fa seen bopp muur seen bopp ginnaaw ban solo fil mulaa'i ci ay càngaay yoo xamante si ni muzayyalin yoo xamante si dañ ko sàngaal ba pare muy ron di diree ko muzayyal mi ngi jóge ci zayyala ak zayl gi firi ab geen mooy li nga xam ne mooy diree ko ci suuf neenu wala ñu koy wax zayl namm ci ab rido la cay buubu ci suuf loolu mu dëy lim ci namm rek mooy seen càngaay yooyu yegg na ba ci suuf di direeku foofu liñ ciy jàpp mooy mulaa beneen waykat doon na wax ni moom it waaw yaakaar naa kooku Imruul Qays la ba tey mu ni fiina ni'aajun yarta'iina xamilatan ka mashi al-azaara fil mulaa'i al-muhaddabi nee na fiina nee na ci ñun ni'aajun ay tëng yu jigéen lañ man naam nag ay jigéen la ci nam ci boppam xam nga Imruul Qays mi ngi noonu nee na ni'aajun
ñoo xam ne yartaina dañuy fori dañuy wëtti xamilatan di làqatu yani bu ne ixtafal xayawaanu baynal xamail mooy di nëbbatu ci garab yi. xamila waaw mooy àll bu bari garab waaw nga xam ne man nga fay làqatu. nee na ka machil adara comme doxub jigéen ñi nga xamante si ni ñu sell lañ di dox seen dox bu ndànk ba fil mulaa'i te fekk ña nga muuru padaj kàppu al muhaddabi waaw yoo xamante si ni ña nga muuroo garab yu dëll yoo xamante si ni ku ca muuroo dara du la làq dara du la gis bokk al muhaddab mulaa'ul muhaddab da cee namm comme garab yu dëll yooyu ci àll bi nga fa man fa làqtu ko te kenn du la gis. léegi nag doo nuróole loolu li nga xam ni mooy seen càngaay yooyu nga xamante si mën nañ caa muuroo mu dëll mu wàcc ba nga xamante si ni dara doo ko ca gis. ndax xëdd bu nee la garab moom xëdd bu mooy toolat aghsaanuha wa tadallat mooy ay bànqaasam wàcc ba muur ko. buñ ko waxee nag ci càngaay mooy ñoom sàngu nañ sàngu woo xam ne seen càngaay ya muur na leen ba lenn doo ko mën a gis ca ñoom. waaye li ngay jàpp bu baax mooy almala li muy tekki buñ ko fatxaata hamza newu ca mooy ab àll manding bu yaatu boo xamante si ni benn gàncax nekku ca waaye tamit la nga xam ne mooy montagne nekku ca. waaye bu nee la mala wala mala indi hamza gi al mala u li muy tekki mbooloom nit. bu nee la mila nag kasra ko loolu jam'u la ci mali mooy yu fees. mali un mooy li fees, mila mooy yu fees. bu nee la mula li muy tekki mooy ay càngaay